نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وربيع قلوبنا سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم bokk jullit yi am di jàmm yeeg soppe yi yéen ñi nga xamante ne yéen a àndandoo di safoo seen télévision bu mag bi di télé de la victoire di Ndam TV fa tabarakallahu mu àndaat ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ne ñu ngi koy def ci weeru koor fa tabarakallahu tey nag ñu ngi toll ci 9e jour muy fukki fan ak ñeent ci shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla lépp luñ ko ci jaamu yàlla nangul ñu koor yi nangul ñu naafile yi nangul ñu sarax yi nangul ñu jëf yi nga xamante ne ñu ngi ko ciy jëf wala nangul ñu alquran yi nga xamante ne fa tabarakallahu ñu ngi ko ciy jàng mbokk yi ñu ngi toll woon waroon dugg ci xadis yi nga xamante ne Seydina Omar moo ko solowaat ba léegi mu wax ne qaala taala kullu xasanatin yacmaluha ibnu aadama tadaafu lahu min asaratin illa sab'amiatin dicfin illa sawm fa inna lii wa ana ajzi bihi yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kullu xasanatin bépp jëf wala kullu xasanatin bépp yiw yacmaluha ibnu aadama ala tadaafa nee na lépp loo xamante ne doomu aadama jëf na ko bu jëfee benn ci lu baax dañ koy fay fukk nee na mu jëf lu baax ñu fay ko fukk nee na ba mu des weeru koor yàlla du defee noonu xam nga tey boo saraxee ci weeru koor mel comme ku saraxe ci beneen weer bu dul weeru koor du nu bokk ah lu waral loolu mu ne yàlla dafa wax yonent bi ni ko as-sawmu lii koor maa ko moom yàlla nag moo wax nee na koor maa ko moom wa ana ajzi bihi man yàlla maa koy fayal sama bopp kon nag mbokk yi yàlla waxoon yonent bi ne ko inna fil jannati baabun yuqaalu laha rayyaan laa yadxuluhu illa saa'im yàlla waxoon na yonent bi ne ko inna fil jannati nekk na ci biir àjjana baabun benn porte boo xamante ne yuqaalu lahu ñu ngi koy woowee rayyaan nee na laa yadxuluhu du fa dugg mukk kan mooy illa saa'im woorkat yi rekk fay dugg woorkat yi nga xamante ne danoo sellal nag seen koor danoo sellal seen koor ndax Abaa Hurayra waxoon na ne man sooma ramadaana képp ku oor weeru koor imaanan ci gëm yàlla waxti saaban ak sàkku ci yiw nee na xufira lahu maa taqaddam yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi nga def yëpp yi nga jiital yëpp waaye nag lim ci wax moom moo jarab taxaw seetlu nee na man saama ramadaanan képp koo xamante ne woor nga weeru koor imaanan ci gëm yàlla wa qaama ramadaanan nga taxaw guddi gi naafila imaanan ci gëm yàlla waxti saaban sàkku ci yiw nee na xufira lahu maa taqaddam yàlla dina la jéggal say bàkkaar yi nga xamante ne moom moo jiitu yëpp mbokk yi loolu rek waroon na mën a tax ñu ñaan yàlla juróomi weer yu ne weeru koor ñëw waaye am na ñoo xamante ne weeru koor sawaluñ ci daara waaye bu nu xamoon li muy def ci jullit bi fa tabaarakallaahu dinañ ko fonk lool ndax weer la woo xamante ne boo ko sellalee sellal ko ci jëfin ci waxin ndax yeneen bi ne rubba saa'im bëri na koo xamante ne mi ngi oor laysa fi siyaamihi illa al-juu' wal atash nee na bëri na koo xamante ne mi ngi woor
te koor gi am sulu du xiifal ak coono mbokk yi nag foofu la ñu teg suñu baaraam bu subaa dinañ wax ki nga xamante ni mooy or te koor gi am sulu du coono ak xiifal incha allahu taala yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo di ànd ak télévision bu mag bi di Télé de la Victoire di ñaan yàlla nangu suñu koor nangu seen koor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu